bu dee da nga yem ci vidéo bi te abonné go nga abonné te bës cloche de notification bi. ginnaaw nuyoo ginnaaw siyaar ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké sunu sang dafa wax ne ci mbay mu nangu ngeen nekk te seytaane mënu ci yeen dara. seytaane amu ci wàll waxi góor yàlla waxi murid saadix bi sëñ Sidi Mbacké borom génn bëgg gi nga xam ne mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci yàlla ak yonent bi diine lislaam ak yoonu murid yàlla sëmbaxtal ci moom ndimbalam ba ay yéenam ak mébétam ak i bëgg-bëggam lépp mu àggale ko daraja Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké. ñaar fukki fan kenn du ko fàtte ca kori wa ca Touba Belel waaye itam ñaar fukki fan ak ñett di gën ak sëriñ bi kenn du ko fàtte waaye ñaar fukki fan ak juróom benn ci kori wi yàlla ci yàlla yóbbu di ndigal li muy lem ak suukar ak soow sotti ci ak def ci rekk la. kon ñaar fukki fan ak ñaar ci kori wi sëñ Sidi Mbacké da ko ne diis ba sa ñaar fukki fan ak juróom benn ci kori wi yàlla ci yàlla yóbbu waaye nag Cheikh Abdou dafa wax ne dafa ni biir baax na mu wóor na la baax naa ko gën ñaar fukki fan ak juróom benn ci kori wi ca Touba Belel ku fa ñëw fekk fa Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu faj say aajo ñaar fukki fan ak juróom benn ci kori wi donc Cheikh Abdou Lahad Mbacké yi taxee suñuy wax doomi dongo sëtub dongo soxna su dongo ne ñëpp teew waaye di ci jël ñi nga xam ne suñu jiitu taxaw xaarnu bu nu geesoo gisuñu ñu def si jël suñu waaye itam suñu leen jiitoo ñu topp suñu ginnaaw waaye mënuñoo tàggoo di ko yëgal waa Touba Belel ñëpp bàyyiwuñ kenn di bisu alxuraan di bisu xasaayid di bisu sant yàlla di bisu ñaan ak ñaanal way dawli yi waaye di bisu bernde di bisu sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad ak di ko ñaanal. kenn du ko fàtte ñaar fukki fan ak ñaar ca kori wa muy woote ak jàkkaarloo Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak i dongaam ñu fas yéene ko màggal ñaar fukki fan ak juróom benn di bisu mbégte di bisu xéewal waaye nag di bisu tàggatoo. Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax na keroog war na maa sant yàlla de waaye war ngeen a sant yàlla ndax lépp lu ngeen fi liggéey di ay millions teg ko ci sama loxo teg naa ko ci loxol Serigne Touba Xaadimu Rasuul ca daaray kaamil mooy seen seere. daa dina am ngeen ngërëm ci lu wér seenub yëngu seenub dal seeni nelaw lépp jàmm yàlla gu nangu la. daa di wax suñ Cheikhouna Mbacké ne ko def naa suñ ñëw ak def ci ginnaaw nuyoo ginnaaw siyaar ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké sunu sang dafa wax ne ci mbay mu nangu ngeen nekk te seytaane mënu ci yeen dara. seytaane amu ci wàll waxi góor yàlla waxi murid saadix bi sëñ Sidi Mbacké borom génn bëgg gi nga xam ne mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci yàlla ak yonent bi diine lislaam ak yoonu murid yàlla sëmbaxtal ci moom ndimbalam ba ay yéenam ak mébétam ak i bëgg-bëggam lépp mu àggale ko daraja Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbacké. bu dee da nga yem ci vidéo bi te abonné go nga abonné te bës cloche de notification bi su ko defee vidéo bu ñu mënti dugal nga mën cee jot